asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk turam ak santam nuyu bi nag ñu di sëñ Mouhamadane Mbacke mi nga xam ne doo nekk ci këram te muy borom liggéey bii kon ñoo ngi koy nuyu bu baax tey sant ñëpp itam nag tey xamle itam ne ñoo ngi ci waajukaay ndogu yi muy ndigal li nga xam ne sëñ Mouhamadane Mbacke moo na ko jox ñu war koo def ci li jëm ci département bépp. te loolu muy def ko ngir rek yërmande nit ñi tax mu def loolu kon ñu ànd ko suñuy jëwriñ ñi nekk fii nga xam ne ñii ñooy jëwriñu waañi ñii ñooy borom dëgg ñi nga xam ne ñoo koy togg ak kuréel gi nga xam ne ñoo koy saytu muy waa commission bi ñu ànd ko nag sëñ Abdou Seck mii nga xam ne moo nekk sama càmmooy di jëwriñu liggéey bi ak sëñ Mbacke Mbodj ak sëñ Abdoulaye Cissé ak ñi nga xam ne ñoo ko àndal ak ñii nga xam ne nii ñooy soxna yi nga xam ne ñoo koy togg teñ fas yéene ànd ak ñoom ci wàllu liggéey bi kon ñuy yëgle ni ñoo ngi ci waajukaay ndog yi bëgg ñëpp ñu fànnoo ko xam ko ba nga xamee ni lim laaj ñu mën ko cee def léegi nag kàddu gi dama koy jiital sëñ Abdou Seck mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi mu waxtaan ak nit ñi ci wàllu liggéey boobu bu jàllee ñu jox ñenn ci soxna yi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi ñu sànni seen i kàddu bu paree sëñ Leyti mii nga xam ne moo fi nekk sëñ Mouhamadane mu tëj soññe ci ñaanal ñu yeweeku ba déwén ak jàmm. di leen nuyu ci turu sëñ Mahmoudane Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke nga xam ni jëwrinam mi ngi nii toog di loxoom di sëñ Leyti Touré nekkal ko fi di nuyu bokk jullit yi yëpp it bokk yi nga xamante ni nii ñoo ànd ak nun ci ndogu yi ñu ab commission di ko togg di ko séddale ci ndigalam ñu ngi leen di soññ yéen ñëpp fi waay mën a nekk te daan togg ndogu ak waañ wu mu mën a doon ak dëkk bu mu mën a doon kenn ku nekk na nga xam ni ndogu loolu ngay taal yow sa bàmmeel rek nga ko toggal ëllëg rek nga ko toggal te it lenn ndogu lu ñu taal ci ak kër ginnaaw dañ ne ab tibb ñett dana ci dem àjjana kon ndogu la mën naa yóbbu dëkk boobu bépp àjjana waxuma laak nag ñu fasoo ko ni buñ ko defee ren dañ koy defaat déwén bu ngeen gisoon na sun borom bi di séddalee cër yi bu ëllëgee bu ngeen gisoon bi sub jaaxle bañ wax ni siraata yi jaaxal nit ñi te ku soññ ci jullit ñi doo jéggi siraat dañ lay jaarale ci mbedd mu gaaw ba nga egg ca fa nga bëgg egg ca àjjana ak ngërëmal yàlla kon di ngeen xam ni lii du caaxaan lu mel nii nag ku ci jëm ne la leer ni du neex nam war a neexee doo noppale it nam war a noppalee ndax àjjana yoonam ay kàmb la ak i dëkk te yoonu àjjana lañ bëgg benn ci yoonam yi nag la ndax yooni yàlla yi sëñ Tuubaa nee na li nit ñuy noyyi la tollool kon yoon yi bari na lool yoon wii nu bëgg a jaar nag mooy yoon wi nga xamante ni nii Cheikh Fall jaaroon na ci sahaaba yu njëkk yi ahlu sifati ya nekkoon Madina ñoo ko sosoon fa ñu nekkoon ñu di leen di fekk ak ñam ya takkal ci garaat ñu baree bari rawatina nag kii di Asmaa bintu Abu Bakrin nga xam ni la mu daan yore muy ndab di ko jox baayam ba ak sëriñu baayam ba sangam ba Seydina Muhammad ca lañ ko tuddee Zaatul Xizamayni mooy borom ñaari laxasaay yi kon nag ñun bu fekkee ni tànk yooyee lañ bëgg a topp ci jamono bii nga xamante ni nii xam nañ ne xat na lool ci fànn yëpp ci wàllu alal ci wàllu fitna ci wàllu togg ci wàllu jot waaye nag fii mu diisee la sëñ Tuubaa ni fi la pay gi ëppee fii mu diisee la yëf yi gën a yombe sun borom bi ginnaaw génnee na sax ngis sal ci wàllu ñam ndax lii moom yombuta neef ngis sal ndax metti na lool te ñi koy joxe yàllaa nu dimbali ba ngis sal génn na ci ngir ñi koy joxe suñu ko joxee noppi nañoo xam ku koy jariñoo kon ñu ngi leen ci sonn yéen yëpp la ko dalee ci xorom ak almet ba ca ab yekk ba ci aw nag ku ko ci def yal na yàlla faj say aajo zahiran wa batinan li mu donga yen nu jox ni donga yooyu ay internet lañ maanaam ci internat la ñu nekk wala daara juy fanaan donte dañu yalwaani li mu donga yi juróom-ñaari junniy donga jege na ko ndax juróom-benn junniy donga ak juróom-benn téeméer lan nu jox te donga yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi bokkuñu ci kon damaa defe ni juróom-ñaari junniy donga dana ko ëpp lool li mu donga yooyu nag suñ leen bëggee jox ndogu ñoom ñëpp waxuma laak nag di maslaak ñeneen ñi nga xam ni bokkul ak loolu hôpital ba la fa nekk ak yeneeni barab yu bokkut ak loolu xam ngeen ni loolu alal dëgg koy def
ab taal dëgg koy def ay mbana dëgg koy def looloo tax ñu jël téeméeri mbanay fonde fanweeri mbana yu niin junniy mburu gox bu nekk wala ku aaye ku nekk moo la war léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ni fa ñuy aaye ñaara koy bokk wala ñett su ko defee nañ koy séddalee ca seen biir lay doon ak biir commission bi am na ay carte barkeelu yoo xam ni téeméer lan koy wecc koo waxuñu ñëpp dem ca marché ba di ko fa wecc ku déedéet dëkk bu nekk nañ ko wecc ku ca biir dëkk ba gox bu nekk nañ ko wecc ku ca biir gox ba ndax di dox ci marché bi foo tëll dajee ko carte bëgguñu ko loola ci gasoil la jëm incha allahu da ngeen ko gis ku am oto ku am mburu lu waay mën a am te mu baax ci bis bi ku am sa téeméeri mburu wala sa junniy mburu soo ko joxee ne la wóor ni nangami junniy nit ñetti junniy nit jox nga leen ku nekk dogu mburu ñetti junniy nit nag su ab jaam góorgóorloo ba jox leen ci benn bis ku nekk mburu ñu dogu ca te moom mu fas ca dara te rafetul njort ci lam fa fas pas-pasam doya dina lool ndax ñetti junniy mburu ñetti junniy jullit ñetti junniy dongay alxuraan ñu boole ca juróomi téeméeri malaat ak ña leen fa indi loolu daal buñ jubloo ci suñ borom ñaan wala nit jox leen ba noppi ñaan ca dara te la muy ñaan séenuwu ko moom ca moom pas-pasam moo ko matewul kon liñ ci yen lépp yàlla na ko attan sëñ Mahmoudan nag moo nu sant liggéey bii waaye biñ ko lambutoo ba noppi lim nu digal daal def leen lu baax waaye am na ñaari tomb yu ko ñor lool donga buy jàngal Alxuraan ñor na ko lool ku ñàkk a teqale jullit ñi it ñor na ko moom daal di werante ca ci tijaan baag murid baag xaadir baag ibaadu baag leneen loolu moom du mbiram du bëggam lay ak bëggam mooy koo xam ni ma ngay wax ashhadu an laa ilaha illallahu wa anna muhammadan rasulullahi nga waayoo ko defoo ko ngir waaye ma koo xamante ni daa yor àlluwa di jàng alquran nga xam ne doomi sëñ Mahmoudana ab jarbaatama boo ko joxee añ moom nga jox añ boo ko joxee reer moom nga jox reer boo ko sàngee moom nga sàng bokk jullit yi soxna yi nag ñu di leen xamal ni xam naa sutura rek ngeen nuy defal ñun góor ñi waaye yéen a koy joxe yéen a koy togg kon fu fi jigéen nekk fu nekk danaa jox seen jëwrin soxna Adama léegi mu wax ci seen kàddu yéen ñëpp waaye ñu ngi leen di xamal ni leen ab dépasse bu matul yéen a koy mottali waxuma la dépasse bu matul waaye bu fa nekkul yéen a ko fay def kon ngeen gën a takk bu baax a baax te xam ni jigéen moom neex na bari na rek a ko jik te bu neexee bari ñiy séddale am lu ñuy séddale ñay séenu am gis la ñuy séenu kon yëf yi ci yéen lay déparé yàlla na neex te bari wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala arshafil mursalin sayidina wa habibina wa nabiyina muhammadin il amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Louga ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci kàddu sëñ Mouhamadan Mbacké muy ndigal lu nga xam ne dafa jib ci togg ay ndogu te suñ nee togg rek xel dem ci jigéen ndax xam nañ ne waañ jigéen moo ko yor te jigéen june si toggam ñu ngi ciy séenu ci moom na neex te na bari te na teel dafa am ñu dégg léegi sëriñ Mouhamadou Lamine Dramé mu ne kuy joxe ndogu dafa na ñëw ca heure ba moo sax buñ sañoon jigéen yu ne kenn ku ne fa nga nekk ndogu yi buñ koy taal ñëpp nañ teel a jóg ndax nee joxe ndogu bokkut ak jox nit mu lekk ku xiif nga jox ko mu lekk joxe ndogu mooy lay njëkk ca gimiñam bu wooree ba ngoon jot yaa ko war a jox te su fekkee ne ndog yi dafa tardé kon loolu du mën a nekk ci moom kon dootu joxatoo ko loo xam ne si da koo ndogoo da nga koo jox rek lu faj xiifam kon nag ñu ngi ñaan suñu mbokk jigéen yëpp ñu teel a jóg ci bis bi te xam ne bis bi bu baaxee ñoom ñoo ko yor bis bi bu baaxul ñoom ñoo ko yor ndax suñ kilifa yi ñu jiital muy góor ñi jiitu ñoom jëruñu ñu suñ ndigal ñu topp seen ginnaaw rek lu ñu sant ñu def ko te buñ sañoon tam ndigal lii ñu joxe muy togg gii ñu teg suñuy loxo yàlla nañ ci yàlla taxaw ba ni ñu ko bëggee ñu amee ko ci ñu ngi woon nag soñu Louga gépp bu kenn xeeb li nga yor nañ jël ku mel ne soxna Jaara def ko royukaay koro ba mu bëggee togg amul lu mu toggee dafa dem xar ak gaalam jël ko taale ko kon nag ñun ñii yëpp ndogu lii jar na xar sa gaal jara toj sa armoire ñëw def ko ci ñeen ñaan yàlla na suñu borom defal luñ ci def may luñ ci def ak xol buñ ko defee xol bu sedd ba nga xam ne duñ ci am benn rancunière maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci kàddu yi ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci waañ yi muy fii ba guy mbët ak fépp fu waay mën a nekk ca bokk ci waañ ci bokk fi ñuy liggéeyee di fa yëngatu di togg ci turu ñooñu laay wax ñu góorgóor lu ñu gënoon a mën a góorgóor lan defoon daaw dañ ko war a xeeb ren war a jéem a def lu ko raw lan mënoon daaw tamit dañuy ñaan yàlla kattanal ñu man lu ko raw ren yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla nañ ko yàlla defal ndax kin ñuy booleel muy sëñ Dan mi nga xam ne tey jii moo initié lii defe naa boo waree Sénégal ba Sénégal daj defe naa Louga ci suufu njàmbur dong nga ko fiy def
ndax am na ci béréb yi nga xam ni ay doomu aadama nga fa lu mel ne hôpital lu mel ne prison nga xam ni dañ ko cee génnee lu mel ne dongal daara yi fu nekk surtout loolu dañ cee war a gën a mën a xar suñu tànk tubéy ba nga xam ni li nga xam ne ñi ngi koy daan def ci ndogu yi wax dëgg yàlla ñu fexe ba mat nam daan mate dara bañ cee manqué ñi nga xam ne ñoo ko yoree tim di organisation ñi ko organisé wax dëgg yàlla réunion bi ñu def moom ren danaan alhamdulilah rabbil alamin nan sant yàlla doole ci leen ko doon sant. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi teew ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant kàddu yi ñuy yëkkati xëy na sëñ bee ko doon yëkkati waaye yàlla daa dogal dafa génnoon moo taxoon tey suba sa doon jokkoo boobu doon wax si liggéey yu mel nii sax saag maa ko leer sëñ Abdou sëñ Baye sëñ Mbàkke kon mi ngi sant ñi fi teew ñëpp di jiital sant bi nag sëñ Abdou Seck xam ne si moom moo jiite mbooloo Ahlu Xidma gi day sant bu baax a baax du ñàkkit dina jukki ay tur yoo xam ne leen sant ku si mel ne sëñ Baye Lo sëñ Mbàkke Mbodj sëñ Ablaye Cissé sëñ Cheikh Mbacke Mbaw sëñ As Mbaye ak Galo Ñang ak ñoom sëñ Pape Magay Sarr ak sëñ Omar Mbaw ak sëñ Ablaye Seye ñoom ñëpp sëñ Maxtar Mbaye ak maa ñi nga xam ne si daal ñoom ñoo jiit liggéey bi di ko nekkal ndax xëy na bu woon ak ñooñu maam xëy na mu war a doxee dëgg dina ab suuxe waaye ñooñu ñoo dox digganteem ak mbooloo mi kon mu leen koy gën a feddali dina gën a feddali loolu mii ñii ma lim nii xëy na am na ñoo xam mën naa ma sama xel ma fàtt leen waaye ñoom ñii ñëpp ma lim ñoo jox diggante ñiy togg ak sëñ bi xam ne lépp loo xam ne si ñeneen koy def ñeen ñiy togg yëpp maam ñoom ñi ngi koy rendre compte sëñ baa ngi koy yëg te duñ def dara loo xam ne si sëñ bi yëgu ko keroog ba ne waaye tàmbali sëñ Abdou Seck mii ak sëñ Baye Xloo ñëw na ba si moom daal ko Mbàkke noonu sàkk sa ndigal mi ne loolu moom na ngeen si nekk woon rek lu baax moom ñeneen si ba tey kon nekk leen sa rek kon loolu sëñ bi mi ngi koy fedd leen ko seedal ñeen ñi fi teew ñëpp ak ñeneen ñi war a togg ca teew ñu woon fii tey jii am jot pour teew fi ñeen ñëpp ngeen xam ne sëñ bi mi ngi leen koy seedal di sant bu baax it maanaam si jëf ji ñeen ñii di jëf ñeen ñi fi teew di yor waañ yi sëñ baa ngi leen sant bu baax a baax si taxawaay bi muy góor jigéen mag ak ndaw ak foo mën a bokk ndax sëñ moom li Abdou Seck wax rek moom lu mu xam mooy jullit la xam ndax loolu tax na ba maanaam am na bërëb yoo xam ne sax bu ñu fay toggee maanaam bu xamee ni am na ñu fa nekk du fa dem bu fekkee que sëñ Abbas gële day bàyyi waa que sëñ Abbas yeewu du fa dem su fekkee côté Altier que soxna Assu day bàyyi waa que soxna Assu yeewu du fa dem feneen ak feneen si dëkk bi ba si mbokki boppam maa bu doon kër suñu wéegee day bàyyi sëñ Xaadim dem bi dee feneen ak feneen day bàyyi ña fa nekk dem kon dafa nekk mbir moo xam ne si mbir lislaam la ñëpp ko bokk te it jëf ji mu nekk jëf joo xam ne si day dal xel te da nga si rafet njort ndax maam ña koy defar ak di ko def ñen koy yóbbul sax ña koy defar xamuñ ñooñu ña koy jotit xamuñ ña ko defar kon loolu ab sant yàlla la kon daal sëñ baa ngi mi ngi leen doole sant ñëpp di nuyu nag sëñ Pape Kodlo représentant xalifa général des mourides mi ngi koy nuyu bu baax a baax di sant kuréel yi mag yi nekk Louga yëpp maam ku si lem ku mel ne kuréel jeewal sëñ baa koy sant ndax boo xoolee si liggéey bi maa am si taxawaay bu am solo boo xoolee kuréel mañ maa nooree ni moom it noonu boo xoolee maanaam yeneen kuréel yeeg muy soppee maam jaar yeeg daayira yi nekk si dëkk beeg ñëpp ñoom ñoo taxaw liggéey bi ak nit ñoo xam ne si maam ay benn nit nanu mais ne yëg lu baax ñi daal di ñëw taxaw si muy ba si waxuma ay daayira sax mais dem ba ay nit ñoo xam ne ay askan sax dañ see dugg day dem ba xam ne ñoo xam ne sax donte duñ jullit ca xam maam dimbal moom ñëpp ko aajoo nit ñi da leen dimbali xamuñu kii jullit la ndax ka nekk si hôpital maam lu ne ma nga fa kuy jullit ma nga fa ku lu jullit ma nga fa kuy muri ma nga fa ku lu muri ma nga fa kuy lépp nga fa daal kon jëf la goo xam ne si dañ koy jëf ci yàlla tax rek kon jëf jooyu ngeen jëf ci yàlla tax mi leen ñaanal yàlla si yàlla def lu kawe seen njortu des seen fajub aajo di soññet bu baaxit maanaam képp koo xam ne si yaa ngi si dëkk bi ak loo mën a yor ndomba tànk boo mën a yor moo xam loo mën a jàppale mbooloo Ahlu Xidma gii mi ngi koy sàkk si yow moom sa mi nga jàppale ko mbooloo mi moo xam muy gasoil moo xam muy oto moo xam lépp loo xam ne si mën naa doxal mbir mi moo xam ne si nga jaayante da nga jënd ay mburu lépp loo xam ne si daal maam bis ba aaju woon ko si lu daal fanweeri fan koor yëpp mi ngi koy sàkku si ñëpp. maanaam taxawaaye rabita alxuraan bi seen liggéey nee si waa Ahlu Xidma ànd nag ñoom associé ak ñoom ba xam ne si sëñ Ibrahima Dramé keroog ñoom teewoon si réunion ba Ibrahima Dramé teewoon na fi tey
ba lim na limu daare yëpp kon sëñ mi ngi leen di sant ñoom ñëpp si liggéey boobu di sant sëñ Dame Seck mi nga xam ne si danoon kii sax waaye nga fàttoon ñoom ñëpp daal ñu ngi sant ñëpp rek wasalaamaaleykum